asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla ci sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla dooli tawfeex dooli jàmm si réew mi ñu ngi nuyu njiitu kër gi di ko ñaanal njabootam di nuyu Sénégal yëpp ñu ngi nuyu si personnel ndox ñoom si ginnaaw maa ngi nuyu suma xarit Cheikh Top si hôpital Matlaboul Fawzeyni fële si Touba Mbacké di ko ñaanal di ñaanal njabootam di ñaanal waa Touba yëpp aussi ñu ngi rafetlu jàppale bi nga xam ne ñu koy jàppale foofu si Touba Mbacké ñu ngi nuyu aussi ñi nga xam ne ñu nekk si région yi di baax di suivre émission bi di si bàyyi xel ñu ngi nuyu suñu dëkkandoo amoon 5 yi aussi si Guédiawaye ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu aussi ñi nga xam ne ñu bitim réew di bàyyi xel si émission bi tey dañu ñëw si émission bu am solo muy wàllu jaare muy biir buy daw. dafa bari ay questions ñu jot yoo xamante ne dañu si posé ay questions luy arrêté biir buy daw ndax bala nga xam ne biir buy daw baaxul rek mu fekk la si yoon mbaa si voyage ñu ñaan yàlla daal mu ñu si musal ndax lu doy waar la ndax cabinet bi bëgg a génn nga bëgg ko téye moom xare la dinañ am nag su fekkee maanaam cabinet yi dafa ndoxee trop te daw bi muy daw gaaw ba nga xam ni butit bi amul temps pour xëcc ndox mi ndax bu ngeen gisee liy tax cabinet yi di dëgër noonu di wow butit bi bu lekk gi romb après digestion moom mooy xëcc ndox mi bàyyi li tam nekk par génn su gaawee nag dina am ba pour doon am temps aspiré ndox boobu dina indi jafe-jafe boobu muy biir bi daw bu cabinet ëppee ñetti yoon si bis bi rek dañuy wax ne si biir ngi daw ndax ñetti cabinet par jour moom nekkatu lu jaadu si nit mu nekk lu doy waar nag lu doy waar du feebar nag ay symptôme la rek ndax saa yu gisee biir daw rek am na lu muy foone tabal bu ne si yow ndax am na bari feebar yu daw biir am na bu ñu amee grippe seen biir day daw ñoo xam bu ñu sibroo seen biir day daw am na yeneen feebar yoo xam ne dafay dawloo biir léeg-léeg kon ñu bàyyi xel si loolu lu ma la mel ni fièvre typhoïde aussi am na ñoo xam bu ñu ko amee seen biir day daw la maladie de Crohn la colite ulcéreuse muy rectolite hémorragique boobu boo ko amee aussi dafay indi biir buy daw boobu booy ànd ak deret bi kon ñu bàyyi xel si ni symptôme la dafay nëbb tawat bu des yow li koy sabab nag am na ñaari xeetu microbe yu ñu jaar benn bi bactérie la ñu koy wax salmonelle beneen bi ñu koy wax rotavirus muy xeetu virus ñaar yooyu bokk na li sabab biir buy daw boobu am na nag ñoo xam ne leen koy indil leen koy jox mooy lu ñu lekk te seen biir supporté wu ko am na ñoo xam ne dañu am incontinence au lactose lactose mooy suukar boobu nekk si meew ñoon bu ñu ko jëlee suñu lekkee meew rek seen biir daw duñ ko toléré dafay indi loolu aussi moo tax léegi bu nit amee seer ñaa ko naanal meew mais bu dee ku biiram toléré meew du daw biiram waaw kon loolu mat na bàyyi xel am na dañuy allergie yenn xeetu lekk yi aussi buñ ko lekkee am na lu ñu lekk te seen biir tàmm ko rek mu daw seen biir loolu aussi dafay am na léegi même les fruits de mer là bu ñu ko jëlee sage dafay daw seen biir am na ñu may dal da ngay allergie lekk gi abi daal ko aussi am na bu ñuy jël sàngara lu ba dafay daw seen biir sàngara day daw biir bu bëree loolu ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax stress am na bu ñu stressé rek am jaare am na bu ñuy gis seen règle bu ñuy gis póot dañuy am jaare am na jeex dañuy seere daanaka mois bi yëpp bu ñu demee bay gis règle si dañuy tijjeeku loolu aussi jar na bàyyi xel mais beneen bi ñu gën a ragal nag mooy li ñuy wax intoxication alimentaire maanaam nga lekk xam dafa am lu fa ne luy gaañ lu mel ni microbe bu xaw a doy waar daal boo xamante ni mën na indi ay loraange loolu nay indi lekk biir bu daw ndax biir su tolleerul dara da koy daal di génn su forme de jaare ñu bàyyi si xel bu baax a baax kon ñi nga xam ne aussi am na ñoo xam ne ñu am ay feebaru biir yoo xamante ne aussi digestion bi processus bi war a jaar du fa jaar donc loolu day indi biir bu daw ndax bu aliment yi bu digestion bi jaarul yoon rek dafay daal di indi jaare boobu mooy biir buy daw boobu ak bari na aussi yenn xeetu médicaments yi ndax yenn xeetu garab yi am magnésium nañ indi biir buy daw am na ñoom fu ñu jëlee garab bu am magnésium rek dañuy daal di am biir buy daw ndax duñ ko toléré
solution yi nag bari nañ si leen ñeenti solution bu njëkk bi mooy xobu mbal muy la fa biaxirta lu gaaw si biiru bi daw boo biiru taj ñooyam boo tibbee sa loxo ba mu feere baxale si litre ndox 5 minutes nga 5 di ko jël par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo ree mooy solution bu njëkk bi ñaareel bi mooy l'ananas sénégalais si mooy reenu digóor waaw digóor moom defe naa ni dama digoon naan si émission naa ko préparé émission bu soobee yàlla defe naa ni bu si Sénégal yi jàppoon fabri bëri na daw reenu digóor boobu boo samee juróomi reen rek nga baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo ree si kàttanu yàlla dafay arrêté biir bi daw xobu mango aussi mooy ñetteelu solution mango lu yomb am la jëlal juróomi xob nag nga baxal ko si litre ndox bàyyi ko mu baax nag lu toll 5 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo dafay arrêté biir bi daw ñeenteelu solution mooy xobu ngoollañ mooy la ximeña americana ngoollañ boo amee solo ba mu fees da nga koy baxal si litre ndox bu baxee juróomi minutes nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas bu dee mag bu dee xare kaas ataaya si kàttanu yàlla dafay arrêté biir buy daw kon loolu mooy solution yi nga àndoon pour biir buy daw bu njëkk bi kon xobu mbal la da nga koy baxal di ko naan ñaareel bi mooy xobu mango ñetteel bi mooy reenu digóor ñeenteel bi mooy xobu ngoollañ muy la ximeña americana yooyu boo si jëlee yàlla mën na dimbali mu arrêté sa biir buy daw boobu su ñu gisee nag léeg-léeg ñuy préféré joxe ñett ba ñeenti solution c'est parce que léeg-léeg nit ki dina nekk zone yoo xamante ne garab yi mooy gën a yomb que yenn garab yi tey boo nee côté Saloum ki ne Saloum tey di jël digóor bee koy gën a yomb ki ne fii Kajoor xobu mango bee koy gën a yomb noonu lay demee rek kon que ne la arrangé rek lañ lay digal moo mën la dimbali donc ngool lañu aussi nekk na garab boo xam ne mi ngi commencé rare fi mu nekk donc ñu nekk Saloum mën nañ ko am ñu nekk boo de Casamance mën nañ ko am su jëlee question yi nit ñi di tey ku njëkki def ni daal moom daal dafa am lakk-lakk di laaj lu si pexe def naa solution bu yàggul kon nit ñi dañu war aussi daal ñuy bàyyi xel si archive yi replay bi buñ duggee si YouTube bi am na fa chaîne boo xamante ne ngeen fa suivre émission yi wala nga télécharger application sunu wér-gu-yaram boo ko télécharger sunu bi SUNU la nga def espace def wérgi WRGI defaat espace def yaram YARAM sunu wér-gu-yaram boobu boo ko téléchargé émission bu jàll fii ak yéen yi ma xam dama koy def si wàllu gént di film gént bi yooyu ma koy def guddi gi léeg rek si Facebook bi leen ko mën a amaat foofu sous forme de replay ngeen bàyyi si xel kon joxewoon nañ juróom-ñaari solution si wàllu lakk-lakk luy faj lakk-lakk nañ si dolli tey beneen muy juróom-ñetteel bi mooy farine rek farine bi ñuy defaree beñe moo si gën a gaaw xooyal rek daal def lakk-lakk bi si saa day wow waaw kooku moom defe naa ni jafewul ñaareel solution bi kii nee na daal doom yi dafa am waga la am muy laaj daal lu si baax xobu dóobaale moo si baax dóobaale soo amee xob bu tooy bi rek da nga koy tëb-tëbal ba mu kii da nga koy bomb si picc yi si kàttanu yàlla moom moo may ànd wow ñu leen tàggu fii di leen jox ànd seen émission gërëm jërëjëf